خلاص ناخو نك سورا لون ناخو تيمم تيمم ادريس سيك بير تيمم دوم ندي يورو سيك ما يورو سيك اك نيوم باس لي ديغ خمنا لين ساماي كوبين لا جيجو واي لا نك مي ريو مي لي ديريك سيك واو سيك لا جيجو واي لا نك واو mais yow mom tay mom non tay mom dama ko lire rek reccu ko yow mo son boole la ñom sax dem jappale len ah way li mom bu ko simi mom te idriss bi seul a ñu baale parce bu ko simi mukti idi gisula parce que deug na legui dafa taxo ah mais keureum gi point fofu lay recevoir fofu lay recevoir wa legui nañ wo decc fal comme ça mu teul rek tay wala le secteur général le ministre Lamine Ba mais dimbali ma rek yalla ñu bu ko sunu mu tax bam sidi tay mom sa way tay am na da lor wala nga dem marché ba di nga dajé ñom yoro ko position dañuy marché wa ah dañuy marché tay ay lay lay la ali la la ni mom di kay yi ki de sen jotay la wa yi émission mag baay dedet kay ah wa mais monsieur le maire ki mom ki warna am solo de met ma diké ña ki sa way ki mom la jamono ji mom la presse yeb di wër waw ah tabaraka ki moy émission mbokki assalamu alaykum sen émission sen jotay tay nañ ñing koy sékk ke président ma diké ña maître ma diké ña nak président ñu bari bari tam japp nañ na sa walum parrainage bi nak wut gi gaaw na wut gi dafa gaaw ba ñenn ñi sax di am xel mu tay né est ce que ma diké mi nekkul né wa APR dañ ko yebbil ay parrain wax ju ñaaw duma ko wax mukk jëmale ko si nit Ablaye Wade 85 la ko jëkk défendre la marche avortée de l'ADS mu doon def marche ñu jàpp ko ma défendre que 88 gannaaw élection 88 yi APR mosul ma jox benn parrainage te digaaluma kaag ñoom su doon Kamil la dinaa la xëtal ni seen benn 15 dugul si man sama alalu bopp la mais bu Karim Wade bi jàllul tamit Ablaye Wade porté son choix ci beneen candidat tamit ah non pop koku nak ma dikke koku do ci and ak mom koku ma dikke dama ci and ak mom man dama nek candidat te gem na ni Ablaye Wade ma dikke fi mu jaar ak mom ak ma dikke nim ko geume Ablaye Wade bu ñewé ci réew mi rek ñam gis nañ né kër ma dikke lay dem kër ga mom kërëm la ba no xëccio di wax ma dikke naka jaay kër ga man ka duma jaay sama mak sama kër sama mak bi mo bokal ndek bay su dekké sama kër yow ni ma jaay maka demen ko jaay soko bëggé jëlal Ablaye Wade su bëggé kër dama ko jël dimanche sur Saint TV ah mam sidi bi émission dal tabarkala ki damay ragal mu doon émission ndortelu 2019 bu nga xam ni après yi ci top ya émission bi kay sa way da koy faxas émission bi mom wa mais bi mom monsieur le maire bi mom dama koy koj di ma ñam de waaw ma dikke rek am na ñam de ci ma dikke rek mais marché ba diga ñew ba wa marché ba ah ñewul way ah ma ñew man nak na rumo dem sax mais comme que adere tungo den doy day dem ak président Agibou Soumaré Agibou Soumaré dang ko meuse gis ci ay marché ak yoy wax nga deug de day dem tay dedet kay waw pourtant numéro 2 mang koy kérok ci atunet mang koy poser la question nako man Agibou Soumaré dum ko gis ci lolu mo tax muy dem xam nga gaay nak dañu gaaw ci waji ma jappalé wul diw xama ton ton dafa ay ba nga xam dara même bo andul ak mom sax ay nitam ñoy dawal ay rumeur ci diw mi daf na bo toge japp sa mor sa ñambur sax ñu jinn la tonton ah mo taxé té ñom tam dañuy jouer le jeu mais tay gis na sen marché dañ koy autoriser nak buñ ko autoriser wu lu ñuy def gis na na ñuy marché yépp ñu koy autoriser xamal li waaw ak yi bu motax day dem kon aji bo dem duñ lay wax né la tonton nga andal waaw lolit amna ci day dem de ah ci politique lañu nek c'est de bonne guerre mais dem fan la won GLB marché GLB non non debu fa la wax soiré la wax aji ci ba mu toll ni mom ci marché marché bo mom dina doy do président aji bu soiré lay mom moy politique kay politique bi kay la la tonton jaxal na lol la laaj lol la laaj no dem ñi dem dañ doon ki rek dem dama dem tourner sen jotay après dem keur tiandaw ben tuddu le feu dem ci place zal parking jaay ko auto la fofu non tabarkala dal leni nonu marché zedi nimiko mi ngi non chaque jour rek da doxantou proximité bi da ci am solo day dina dem man marché ba inshallah tay di nga ah kon ñu suivre lolo inshallah gone ndoy mu fu mu ko deg dem fa rek dem fa ba quoi ndeysat mi ngi non allez kon mi ngi non xamna dañu tambali li yene kay proximité idrissa gisula ay wa mam sidi Bam Sidi dimbali ma ngir yalla ma ngi lay wax rek defale wo Bam Sidi seral nga ma de tam sa koñ sax sa boru koñ bo jégué tali bi dañ ko def ay sargal jigen pap jaay mom mo koy def fofu aslem bari voilà bu mi jé lañ ko mariné d'accord da nga jégué tali bi ñew waye bu solli de
Fais moi une nouvelle sur le rouge blanc. Nous sommes un grand parti. Mais lui, beaucoup s'y mettent. Il dit c'est qui cela. Ok, d'accord. Terminé le cagnon, une élection présidentielle. Mom le nuit. En tout cas, gagne en gâté. Wow. Tu n'es que ni mon domaine de barambe l'année. En j'ai un fi. Ouais, j'ai un petit peu de rôle. Malakor. Tu n'es que ni des bobes qui est de. Très bien. Terminé le cagnon, une tille. Les chaotais. Voilà. 94 milliards. Yi, brine chaud. Mamour Diallo ak Seydou Sarr mi ngi ci tuddu ah walu do waxuñ andil diw bayil diw jappal diw procureur tam lan mo tax yeungul waaw interpeller nañ ko à plusieurs reprises quoi le quotidien yene kay nañu ciowal 94 milliards yi wa forum civil liñu bëgg mais moy nañ ci ubi enquête Birame Seck gis nga ci stratégie politique kay attaque défense attaque défense man la ko wax c'est de bonne guerre Ousmane Sonko attaque défense demu ma ko wax Massali maneko aber da nañu saggan ba def Ousmane Sonko le patron de l'opposition sénégalaise quand même parce que à force de tirer sur le gars oui day muju dem ba ñom sen adversaire et puis il se défend bien non day mel ñom dañu nek deuxième tour ah lolo de lolo ñom instant bi yobu nañ Ousmane Sonko deuxième tour da ngay gis débat bo xamné Ousmane Sonko nekku fa invité wu wa passe def ñu duggal ko waye bu fa ben wa aper neké rek am Ousmane Sonko indil Ousmane Sonko ah kon ja lolu japp nañ na mën na andil Ousmane Sonko lu wala quoi mën nako défaral bayil bañ yegg ci 24 heures bayil bañ yegg ci 24 heures ay ci vox populi vox populi ñew ak ñin ci ciow li am ci 250 hectares yi nga xamni Sonko mom moko yëkëti société civile bi nak muy forum civil ak ñom Abdourahmane Sow cos M23 liñu bëgg moy procureur na wax ah ñom Abdourahmane Sow né nañ mais am setlu nak sénégalais def nañ ko dé bép dossier wo xamanteni ni l'arme ni jëgé nguur gi procureur du yëngu Aladji Malick gakku na ci journal bi ñu ngi ni batay ci vox populi wo bi nga xamni Aliou Sall wo na ko ko lam leen xamal moy wa benno bokk yaakar il faut ñu xamni réew mi tamit am na ñoo xamni deretu gu ray daw seen yaram nak lool la gakku tontu waaw lool dal la leen tontu rek lool la leen tontu deug nga oui bay leen ci biir 24 heures yene ka ñew ak ñun ci présidentiel bi mbir mi dafa dem légui au lieu mu nek ay mbirum adversaire ak yoyu mais ay mbirum sax animosité dafa dem ba mbir mi ne daf sa bop waaw journal bi nañu gis nga ñi jégué président Macky Sall rawaté na journaliste ni ñuy songé Ousmane Sonko yaakar né mën nañ ternir son image yaq deram attaquer ko Macky du ci gagné dara ah waaw dédét non seulement Macky du ci gagné dara mais au contraire Sonko rek il se perd parce que Sonko rek non eh du ci jëlé résultat mom Macky parce que nit ñi ñom ñoy muju dem ba dañuy muju révolté wu à cause de ces attaques là lolu esprit sénégalais la sénégalais ku ñuy ki rek ku ñu bu taxata du nekk victime ay ciow li nga xamni mom lañu wax dembo ñay ci problème tool oil bi ñuy wax mbirum pétrole bi ñu naan jox nañu Ousmane Sonko 117 millions xawma la nak la nak la nak la nak la nak la mais ñom ñi ngi bind dem sen Michel Matsen moy turba deug waw far ndaw sa sax neena mom bind genn na démentir waw waw lolu mom ne lolu fan la jogé ak site internetu gëna yé biko bind fu ngi ko jëlé demb dikkat na ci lu bari ci waw waw wédina dé gis nga li dal xamala lay saf ciowal santé wu ties ya mom lay saf dé journal bi di 24 heures lolé la xam lé né gis nga teñ kat ñom Ousmane Sonko lim leen tuumal 94 milliards mo gëna dëju dé mo gëna dëju ñom liñ koy tuwal ah parce que léne ba légui dara ñu tu té waji porté wul plante ñu né ah procureur deglu ah procureur est ce que néwul nekkul ci dossier yu ci chambre way tuuma dé reuy mais procureur nak bo démé mi ngi ci chambre dossier né gaay bu yakam ñu ngi gis nako lañu Ousmane Sonko nañu nak taxaway baaxul lé ah Ousmane daanu na liñ doon wax légui ngi ni né nañ ay documents confidentiels yo xamni mo sank njital pastef société bi nangu na ni jibal na lu tollo 195 000 dollars Sonko lool la l'observateur xey Dakar Times dem dik yene kay Dakar Times dañu leral cabinet Atlas cabinet Mercalex à titre foncé 1452 RB dañu deug gi yeb
lañu expliquer fi ci Dakar 94 milliards yi exclusivité ni ka ñew ñun ci digënté Amadou Ba Ousmane Sonko ay way lañu won man lolo ma jaaxal ay way lañu won ñu ba towal 94 milliards ya ki Amadou Ba ñu né mo créé Sonko gis nga ciow di dugg né nañ ñun ñaari lu Ousmane Sonko Amadou Ba ko takki won way gis nga tay ndaysan ci politique dal da ngay war wo alun sall mi wo Aladji Malick Gakou mer geedjo way waw ndax dina demam dit Gakou neenako man duma sa morom Gakou sacré Malick Gakou Aliou Goss la xalé la le leader du grand parti muy wo day dem wo ay masam ay natangu meram no Gakou deug lool la ko wax duma sa morom té nak budul dara tamit nak domi gor la deug mais wa keur Aladji Malick Gakou xam le nañ né Gakou bu demone bay wax ak Alim Sall Alim Sall simple maire la sa té bu nekké maire ginnaw yalla li magam nekk président la Alim Sall ñëmé na daggé Fatick rek ñëw Guédé Waye maki nekkul dara mu ñëw né len dama bëgg nekk maire dina yéme dé xana wa APR ak luñu ñak fayda ñom wa Guédé Waye yoy xana boba ay yat lañ koy topé la yaakar même ni magam nekk président sax wa après yoy seen bop ñoo ñak fayda wa est-ce que Guédé Waye faluñu ko yit nak est-ce que xexul ba Guédé Waye xexna di xexna ba Guédé Waye fal ko nak xexna mais élection nan lañuy falé wa lool nak ñom ñaata lañu wa lool mom yag na ko jël résultat député yi passé xam nga les gars yi di tumal wa Guédé Waye dañuy daanu de ni ñi falé mom des koy sétat mais nekul population ma de wa élection bi passé ni ñoo xam nga ñaata lañu am 36000 voix xam nga ko ñaata la 21000 ñom Ablaye Wade 18000 boko bolé ñaata la 39000 day wa pur ñaata 7 way 7000 muy ñaata 46000 way ñetti lycée rek la rawé ñom Alim Sall ñom la job ye bolé lu tollu 10000 voix wa lolu ana population bi nan lañ ko falé mais mode de scrutin wi raw gaddu la raw gaddu lolu mo buñ fa joggé encore dem duggu ci bir salle ba encore benen vote waaw ñan nek popu ci salle ba ñoko fal conseil municipal ñan nek ci salle ba ko fal mais do askan wa nañ bay na ndax wa Guédé Waye ko fal fal ko lolu il faut ko mu leer mo dafa war di leer il faut mu leer ñu teji won popu ci salle ba ko fal dem goma de libération ñoo ngi ci product tool ben milliard la ben marché encore defaru dag ya nek ci keur Momar Sarr keur Sambakan Sefa Itato ak Matam waye dañ leena bloqué jaar du won direct info ñew ngi ci Cheikh Kanté mom day japp na né Macky Sall kenn duma jital PS waaw Macky Sall lim def ci réew mi dans son rôle Cheikh néna kenn defu ko jital plan Sénégal émergence merci beaucoup enquête yene ka ñew ngi ci Macky Sall ak stratégie bi danañ taxawal ben directoire wallahi kuy liggéey ak kuy wër di wax bokul Macky nga ca dé ki bu wer wi joté doon bokk fayam la seen ka ñew ngi ci mom président Macky Sall ba légui ni le mi ngi def castingam ana ñan la wara andam di xol waaw Aladji Malick Gakou Momadou Lamine Diallo déposer nañ ay recours baye guñ ba légui ni baye guñ Malick baye guñ dédé les écoyens ne kay nañu Abdoulaye Wade ngi dik mi ngi ñew re wa Viviane ngi ñew bu ñewé défar fiñu wara dëkk jital PDS ci centre résidence ndax nak day joggé ci cœur maître ma dikaña dég nga lool évidence yene kay ñew ak ñun ci même bu dé conseil constitutionnel ko dindi jappal né Malick Gakou bayiwul dé du bayi Malick kay yi bayiwul bayi Ibrahim Seck forum civil la ngok cour des comptes IG ARMP waaw néna nak gis nga rapport yoy nak waaw il faut ko nak wa rapport anañu ba dañ ci tégeati tionch tionch am yoyu yow lolu boko tégué nit sax mo wacc waxuma ak ay fi adal wa jamba la dafa mel ñame wo tonton no ñame wo yaa ma may ben ngeen da ngeen may baye may wax rek mi ngi door do ma xoromal sax ah non ah deug la kay suusu ah ñew ngeen ci suñ pos yi nga xamne mi ngi waja jax tak jeppet fakk waaw parce que courant bi nak après 2019 da yok de lolou mom Sénégal lu lay bañ dégg bu yebon nit ñi tok xaar ko ciow lu bari Sénégalais yi amuñ ci problème waye yok ndox ak courant mom koku mom bu yebo sax ñu bañ ci dugg nu ko xol tasbilal la tay directeur Sénégal dem mum jambar la waaw mom def na liguey courant bi kërok ma ngi dégg ma dikk di wax né ak lu way mëna wax amna am ciopiko waaw non mettre dikke mom il est objectif wa non xam nga il ne faut pas être un nihiliste wa mom ci politique am il est objectif manam yow Macky Sall lu meunti def wa nga ne baaxul wa kanam lolou mom kay way wa kay lolou mom non mom il est objectif waye courant bi mom xawma ban côté demé courant bi mom bu yoké rek musibam
Nous sommes tous les deux.